amina ya rabbi ku ñaan muy lu sax ku dul yàqantu sax du def ku lisa amina ya rabbi ku ñaan muy lu sax ku dul yàqantu sax du def ku lisa yàqantu naa ci teggi Bamba ay sax tagaw wi def ma may nu rog ruusa tagaw wi feesal na samay koosa ba maa ngi mandal tey samay jollusa toni waya wi fi saxal ab suusa saxal kafeeg mburu fegal may ti sang tagam wi mooma may murid yuusa ngir bagam ngërëm lu mboot ma diisa tagug sëriñ bi mooma def maxruusa man defe naa sax mooma def rayiisa man tagg naa sëriñ bi ay tax mi sax mu wan ma xayran naasi kiina Muusa laye xadiisi mooma tax di xuusak ci la xeewal ndax ku santay luusak tasgiyatun li nafsi nag mooy sax te mooy ma fàtte yàlla bul ngir sax waxtaane xeewal ngir di sant si sax du tax ma wóolu ba ne raw nay tiisa lii lépp teew ma ragal tarxiisa ba dee ma ñaanal ma faseek iblisa yëgug sëriñ bi wala tee may diisa sama xarit sa mer nde bon du weesa yëgug sëriñ bi wala tee may diisa sama xarit sa mbir nde bon du weesa ay mayu doy du tax ku xam xudduusa diwul ngir sañ naa ko xam dem keesa suni maqaama bandi jatulisa jëm suuf ba meel bu nu fa gis lu xiisa dolleeku naa ci yow cofeel gu yeesa bëgga niroog saw turandoo yow Muusa xeet wa bañoon nañ ko ba doon ko siisa mu mujj tim leet bañeel garusa bay Karim Mbàkke yaa di karim yàlla karim alquran karim sunu wasila mooy bay Abdul Karim karim di yàlla yàlla di karim alquran téerek yàlla bi kitaab rabbi alkitab binaasi zalika alkitab bi sumdu min itab wa jalibaati saqami